jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production mbokk yi fii ñu toog nag yaakaar naa ne mooy penc mi fi la ama neex juddoo fi la yeroo waaye tamit fi la defee woon open de presse am mu andi fi open de presse am macha allah loolu yaakaar naa ne sag la comme mi ngi mel ni Modou Lo ba muy bëreeg Ama Balde fi mu bëree woon ak Ama Balde mbapat foofu la def première open presse am bi muy bëree ak ki nga xam mooy Ama Balde mbokki loolu nag histoire da koy bind mu doon bëri ak caatu Daouda Fall lamb ja jeex nag coow li bëri arbitre bi jox ndam li ama neex ñëw ñibbi si kaw caatu Daouda Fall ne dañuy def recours parce que gis nañ ne ñoom ñaar combat bi chute bi buñ ko joxutoon caatu Daouda Fall ci ñoom li ñu wax dañoo war a na siffler waat parce que njaax lañ jàppee combat bi ñuy féliciter ki nga xamante bi ni mooy Alaaji Makan Mbeng mi organisé woon lamb ji di ko féliciter di ko encourager waat bu baax le fait que 4 combats yàqu na ci te terewu journée bi macha allah kon loolu sant yàlla bu baax a baax la ama neex dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyu mbokk internet di bu ko defee ñu jublu si liggéey bi. waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi sant yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sama ñaar waajur di sant sama mbokki lépp yëpp di leen wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu yàlla suturaale mais ñu fituwaar ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaan yàlla yokku di ñaanal Thiatou Daouda Fall encore une fois nga xam ne lii làmb la kii ut mooy ñàkk daan na am tey bu ko yàlla xañee naka sant suñu borom di ko encouragé ndax xale bu yaru la moo tax sama scientifique rax moom du demee noonu ndax cër bi ma jox ma delloo ko rek après jéem a quoi di ko ñaanal yàlla bu amaatee combat rek yàlla may ko ndam ndax mu ngi si yoonu làmb quoi waaw. ok ama neex wàccaayu combat bi nan la demee ak sa yeneen wàccaay yi dafa mel ni bii dafa gën a métti. waaw wàccaay bi métti woon na nag mais heureusement sant yàlla comme ni ma la ko waxee sama waa écrit ku mel ni Gambu Gueye miy toog sonn na si combat bi bu baax Papa Ndiaye. Coins doomu daangu mbëri tëngee ji daal bàyyiwuma kenn sii nii ñëpp sapeur ñëpp Ronaldo Baye Nder ñoom ñëpp jàpp Mamaya ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bu baax a baax a baax xëy na looloo tax yàlla suturaal ma dama tamit combat bi jaru ma si jël poids quoi non non ndax poids bi arrangé wu ma. poids bi arrangé wu lan nga xalaatoon ba ne poids bi arrangé wu la. non bëre bi mu bëgg a bëre bu ma jëlee poids du ma ko bëree du ma oyof du ma moom sama bopp koon. da ngaa indiqué woon adversaire bi avant xam ne bëreem lu ci ëpp rapidité la. waaw man bi ma yëgee ne jël na poids rek man dama kontaan dama neex quoi. bi nga yëgee ne booy bi jël na poids. waaw man loo gën a diis mu gën ma arrangé. lan moo tax ma ñëw saal ba nga ne ma sa booy bi dinaa ko daan. waaw dinaa ko daan si kàntanu suñu borom te daan naa ko dama xam loolu poids bi mu jël. man ne ko dinaa ko daan rek man loo ma ciy giñ. waaw non man dama koy conseillé quoi ndax dama ko xaw a naw quoi. na bàyyi yaramam muy màgg ndànk-ndànk. bu ko kenn digal yokkal sa masse yokkal sa poids mën naa bëre am na ngëp am na puissance bu mu chargé yaramam arrangé wu ko quoi na bàyyi yaramam muy ñëw étape par étape. ñaata séance nga doon def wàccaayu combat bi ak bi mu jegesee. 2 rek matin soir. bi mu jegesee ak bi muy waaj a 2 rek damay entraîné ba ñëw suba la combat bi wallahi azim laayal kii box bi sama entraîneur box ko si kara laay boxeur papa ñoom ñëpp laay salba bëlaw ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm Mambala na ma wan bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul Mambala lëkk maa ngi lay gërëm bu baax may ñaay am di maa ngi lay gërëm di gërëm Forman sama entraîneur may jaañ ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. ok lan nga ëppoon loo doon entraîné ci làmb ji boxe contact physique longue distance. waaw lépp lañ boole rek dañ ko miske physique bi dinya boxe bi contact bi lépp lañ boole. da ngaa mélangé. lépp lañ boole moo tax damay am li ma bëgg quoi ndax bu fekkee da ngay boxe tey lundi bi nga physique liggéey tànk mercredi nga liggéey épaule jeudi nga liggéey dos ajuma nga liggéey pec samedi nga dem loo def sa avantage la dimanche nga récupérer. ok am na solo combat bi muy jub si analyse kat yi génn na ñu ci bëri am na ñu la jox favori am na ñu jox booy bi favori nan nga déggee woon xalaat yooyu nga xamante bi ni gars yi moom lañ doon joxe. man nag yàlla damaa dimbali nag yooyu du ma ko déglu man daal sama kilifa daal non man daal Mame Balla nee na ma daal na ma wan dégloowuma la ay seetkat dégloowuma la ay interview wala c'est-à-dire lii daan mbër demul làmb ja kon détail yooyu yow kiiwul ci yow. man 8 bouteilles laa indi xaw ma 7 laa indi si làmb ji lii daan mbër
wallahi li daan mbër demul làmba ja Mambala loolu la Mambala loolu lay dëkk sama nopp dima ko wax chaque jour li daan mbër demul làmba ja liñ lay jox ne ay muslaay la rek. mais nag ama neex boo waxee loolu tamit gars yi ñu ngi lay jiiñ mystique de ñu ngi la koy jiiñ bu baax sax. ah mais fii yàllaa fi ne. yàllaa fi nekk kay. kuy dem di nga ñàkk sa bopp aar sa bopp. waaw loolu la rek yàlla moo yor ndam sant yàlla bu baax. mais ñi nga daan ñëpp ay booy lan yoo xamante bi nii mën nañ bëre mën nañ xeex am nañ ginnaaw macha allah mais saa bu làmb ji jeexee rek kenn ku ci nekk bu làmb ji jeexee di nga xam ne ama neex néewul ginnaaw macha allah kon nag li ñuy wax faaw am na fooy dugg ci àll bi. waaw mais ñun ñëpp kay dañuy dugg si àll bi mais affaire yi du loo xamante ni maanaam tey jii tamit da ngay toog si média di ko wax. ku nekk da ngay ñaanlu am nga ay waajur am nga ay mbokk tamit aussi di sant sama yaay bu baax sonn na si di gërëm sama baay bu baax di gërëm Mambugu sama ndijaay su ko jóob maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko di ñaanal Papa Yada mi nga xamante ni tey ginnaaw yàlla xamante moo meñña di ko ñaanal fa mu tëdd yàlla yërëm ko xaar ko àjjana di ñaanal sama rakk Baye Moussa di ko ñaanal fa mu tëdd yàlla xaar ko àjjana Firdawsi di ñaanal Assane Diop Papa Yada tamit bu ndaw yàlla yërëm ko di ñaanal Dogey yàlla yërëm ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp yàlla yërëm leen ñu nekk prison maa ngi leen di ñaanal yàlla tàpp seen xol ba ñu génnawaat ñoom ñëpp ñu nekk prison ay Bula ay Bikop ay Goga ay Paul ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen indi leen naat ñu nekk hôpital yàlla fëgg seeni bopp ci barke Alxuraan. am na solo ñu ñëw ci combat bi nga gisee Thiatou Daouda Fall géejewaay bi yëpp topp si ginnaaw ku ci mel ne Alioune Seye 2 Sa Thiès Balla Gaye et tout Lirou Diane magu géejewaay yëpp génn ëmb ko donte yow say rakk ñëw nañ ëmb la mais bi nga gisee taxawaay boobu amul dara lu mu travaillé si sa xel psychologiquement. non Modou Anta na kaay ma wax la benn affaire làmb maa ngi si bëgg a yàgg bu ma demee ba Balla Gaye indi mbër si biir làmb ma si am xel ñaar non doonatuma la may doon ndax Balla Gaye njëkkumaa bëre benn. bëgg nga déglu ma bu baax ak xel. waaw déglu rek Balla Gaye njëkkumaa bëre ñoo bëreendoo Modou Lo ñoo bëreendoo 2006 2005 je crois te man bi may bëre mbapat ñoom tamit ñu ngi bëre mbapat tey bu demee nag Balla bu demee ba indi mbër ma si am xel ñaar doonatuma mbër wala doonatuma góor beneen bi mooy le problème que pose mooy xam naa ki ma doon te xam naa qualité yi nekk ci man comme li ma la waxoon rek Balla Gaye ki jàngal kilifaam moo ma jàngal mooy Ibra Yada Papa Yada yor équipe nationale bu Sénégal xam naa géreko bi muy def xam naa contour attaque contre attaque xam naa lépp tey Thiatou Daouda Fall champion la ndax man kenn mësul téye sama tànk ci làmb tey de moom dem na ba sex ma sama tànk mais foofu xel mu dal man li may def ànd naa sama sang-froid moo tax ma génn si waaw non du ma tiit damay bëree loolu waaw ñii dañ may yegg jël sama ñaari tànk pekete ma dawaax ma reculer ba génn si man bu ma amoon tey moom cas boobu mu amoon ci man bu ma ko amoon kon sax du demee nii waaw waaw kon lu demee nii bu du ma jàpp tànk muy rëcc. ok mais bi ngeen yeggee foofu nga koy song si bi nga koy song si parce que da ngaa dóor mu ànd ak cong mu juyoo la yow ne coppet sa tànk action boobu dellu si waatal ma. c'est que sax lii tax sax mu demee noonu mooy man bi ma jàppee loxo bi dama ko bëggoon a coup de fil. coup de filage. ok looloo tax sax affaire bi demee nii dama ko bëggoon a coup de fil mu ñëw looloo tax mu demee nii moo tax mu jàpp sama tànk rotation bi mu gaaw. bi mu jàppee sa tànk noo def. waaw na dama daw génne moom mu daw dëbb ma col ma dëbb ko col rasu dindi loxo bi àndax moom kott ko bu ñu àggee si suuf nag ma samp sama loxo moom te mu samp loxo am mais moom ndaama la maa gën a gudd cër ma dugal sama loxo bés bopp bi ñëw man ma doog a ñëw. ok action bi li nga expliqué leer na naa ñu clair na mais action bi mu amee am ñu ne Ama Neex dafa teg épaule booy bi ñëw teg bopp. déedéet teguma épaule la. ok teguma épaule la sama loxo rek laa teg man maa gën a gudd cër foofu gudd cër moo mu si génne macha allah donc nag xam nga di ko encouragé
bu amatee combat yàlla may ko ndam ndax booy bu yaru la assi naa ko loolu la rek làmb jarul ñaawo quoi cër la de man ku ma gis sax xam ne làmb ji dama si dal communication bariwu si liggéey moo ma war xale la waaw non ni mu ma dikkee la rek man boo ma joxee cër rek ma jox la cër mais boo jaayee réewande ba egsi si man di nga xam ne maa la gën a réew maa la gën a dof man moom samay affaire foofu laa ko teg mais boo ma joxee cër dinaa la jox cër bu ma mat sëkk mais boo ma ko joxul loo baax ma ngeer ok léegi combat bi jeex na moom nee na amul problème quoi parce que Amaneex champion la bu ma daanee war na maa daan bu dee man la amul problème xale laa damay dem entraîner jiwaat mais samay kilifa ñoo ma wax ma def recours. moom daa war a dem entraîner jiwaat mais li ma koy digal la conseil bi ma koy jox booy bu yaru la te bu ma amoon numéro am dinaa ko oo naka bu la kenn chargé sa yaram waaw bu mu chargé yaramam da koy teel a gàllankoor rek loo xamante ni bokkul ci yow bu ko forcé ndax góor gi dama ko daan wax damaan bés boo chargé sa yaram di nga bëgg a daan mbër mu lay tey xamal ma la waaw woo ko ñu ñëpp ay jullit lañ te àdduna amul solo waaw. mais nag Amaneex keroog booy ñëwal nan la de sa rakk yeeg. waaw foofu laa jëm see di gërëm waa Tëngéej bu baax ak waa Mbaaw waa Wakaam waa Ngor waa Caaray Minnam Barñi Géréw yéen ñangal tubaab jalaaw bàyyiwuma allo Thiat maa ngi lay siyaar bu baax sa adversaire laa jël si woon nii Amaneex mu wax ci yow ay kàddu yu rafet moo tax ma ne xaaral ma woo la jox la ko ñoo ngi nii en direct Gaston Production su dee c'est possible. jox ma ko champion maa ngi lay nuyu ok voilà. champion maa ngi lay nuyu bu baax ah. maa ngi lay nuyu bu baax di la encourager di la ñaanal yàlla defal la jàmm. nga xam ne booy bu yaru nga moom laay wax ko dama la assumer quoi ndax comme li nga wax rek laay wax ndax bëri nañ yàlla def li mu war a def yàlla may ma ndam ma lay encourager bu benn nite yàlla sunu borom may la ndam mais lenn rek laa lay conseil mooy bu la kenn chargel sa yaram ndax champion nga et puis te mën nga bëre am nga qualité boo xamante ni jafe na sax ñi la encouragé ñu am ko sa mag les de amul sax qualité bi nga am dëgg moo neex yàlla dama lay nangul aussi tamit bul jëlati poids ndaama ngo bàyyil sa yaram di ñëw di màgg mosoo ko def bëre bi nga yor boo diisee li nga bëgg a bëre doo ko bëre jàmbaar sama rakk nga yéene naa la quoi waaw di la ñaanal nag ndax lii olof naan ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog bul duggati si loolu nekkal si li nga war a nekk dalal sam xel yàlla dina la defal jàmm ndax jàmm si la lépp xaj te nit ki moom yéene ko jàmm quoi waaw. yow kenn gënu la dinañ waxtaan dinaa la woo. ñoo far caat jaajëf. jërëjëf macha allah mbokk yi lii nag rafet na trop ñuy félicité waat Thiatou Daouda Fall parce que xale boo nangoo yaakaar naa ne pour nga dem ci làmb day yomb te xale bu nangu la xale bu sawar la xale la boo xamante ne bu làmbee ba pare ca làmb ja rek jeex na toog na ci ruxam te yaakaar naa ne Amaneex yàgg naa bëri ak mbër combat ya passé duñ sekk sax ay wootante téléphone parce que signature ba moo metti woon xeex am ca wala xas-xasloo waaye durant signature bi lépp rafet na combat bi passé na lépp rafet na gis ngeen leen ni ñu waxee téléphone nga xam ne àdduna amul solo mu mel ne xale bi sportif la ba tey la mu doon wax ba tey loolu la dëggalaat. waaw mais non noonu la àdduna noonu la am ñaaka moo fi am bu ma daanoon tamit bu ma ooyee dama koy ñaanal làmb la rek yàlla may na ma ndam si kawam kay li ma man mooy ñaanal ko moom bu amatee yàlla suturaal ko may ko ndam loolu rek mooy l'essentiel ak jullit li nga yéene sa bopp yéene ko ñëpp après la vie continue quoi na fii sunu borom rek moo fi am moo fi ne yàlla rek moo fi ne te yow yaa ñu gën a jàng alxuraan xam nga li yàlla wax si yéenal doomu aadama lu baax te boo ko defee nag donc yàlla mën na laa suturaal si lu bari ndax yàlla mooy maye yow maye woo man mayew ma li war a am suba sunu borom rek moo ko xam moo tax tey boo ñëwee ne man seetkat yi nee nañ nii seetkat yi nee nañ ne le man loolu I don't care man dégg naa lu ne man gis naa lu ne gàmmu goye ngi nii dama bàyyi ma fen maa ko yar maa ko dugal si làmba mu sonn si sama bés trop jàppale ma si nangul ma ñoom ñëpp bàyyiwuma si kenn ku lim juum kon tey lii bu amee ni ñun fii lañ juddoo fii lañ màggee di sant waa Njaayeen waa Tëngéej bàyyiwuma kenn ndax booy ñoom ñëpp génn nañ dem stade mais dafa am leneen rek lu may ñaawlu muy autorité yi Tëngéej
dinaa lim nag ay tur ku mel ni Omar Sy maire Tëngéej nun dañ ko jël teg ko ci maire bi pour muy def soutien Tëngéej tey bu demee ba mënatul def soutien Tëngéej moom day puus abal nu 2 ans yàggatul ay sama maire yi na tamit champion bu toll ni ama neex nekk leader ci Tëngéej mu war a bëri ji 1er janvier événement fête international ñëpp di ko seetaan maire bi war naa mën a génne taxaw soutenir ñu di gërëm Babacar Ndiaye DFC maa ngi koy gërëm bu baax Badou Babacar Ndiaye jàpp na ci combat bu baax a baax li may wax ne ma bëgg nga daggal ma ko jàpp na ci combat bi bureau la ma recevoir ñu toog ñu waxtaan Babacar Ndiaye Badoo ngi toog DFC di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm asalaam ndax Tëngéej moom moo njëkk a kaas Tëngéej na maire bi jàppalewul Tëngéej te maire bi daa war a jàppale Tëngéej waxtaan wax dëgg sa la bu ma jógee foofu damay gërëm Paka Boy moo nu jëndal ay billets ay bloc askanu Tëngéej ñëpp dem a El Hadj a Doudou Sama a Mar ñoom ñëpp. di nga santaan ñu bëri émission bi jeexagul damay ñëwaat fi nga xamante bi nii mooy Balla Gaye numéro 2 aussi tamit yaakaar naa ne bis bi takk na ci répp parce que andi na ki nga xam ne mooy rakam jàppale ko aussi tamit ci li nga xamante bi nii mooy mystique wan ko ne ku la jiitu ci néegu lëndëm moo lay wax fi ngay tooge. waaw loolu mu def noonu c'est normal waaw Balla Gaye li mu def moo xajamal combat bi. non parce que yow booy yëpp da nga leen a jàpp daan leen ay Lac Rose ay Boy Niang Bébé Diène mu leer naññ. Balla ku ko daan. Boy Niang ko daan ku daan Boy Niang waaw kon Balla Gaye du si dara waaw si man foofu laa ko kal rek. tama ji nag fu mu jógee waalo wala Tëngéej. loolu kañ da nga koy laaj man tama fu mu jógee ah mbiskit ah layoo leket man xaw ma fu mu jógee. kan maa ngi tawaa mbiskit ak layu. xaw ma de waaw Lamine Golo nekk nit da ngay sportif Gamou Gueye su ma rakk la moom bu laalee Gamou Gueye laal ma. Lamine lu mu def. laaj ko Gamou posel Gamou. xam nga damaa weex dungu man moo tax détail moom waxatu. moo ngi nii. waaw dinaa ñëw ci Gamou. waaw bu laalee Gamou daf may laal. ok am na solo mbokk yi foofu la ñuy jeexale ci combat bi waaye aussi tamit dañuy.